yaa fi seexal kàngam yi ñépp a ngi lay roy yow mi tuubloo Abdul Xafuur mbaaxaani yaa nu womat murit yi nu handal yaa di mbar yaa nu tàggaleek seytaane yaa nu tàllal sa tenku sooti nu say may yaa di géeju ngëneel gi dun rootaani yaa du yal Sayxu Ibra Faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu fi diwaani yaa defal Sayxu Anta barke bu dul dañ jox ko Daaru Salaami ak Gaawaani yaa defal Sayxu Ahmadu bnu Saydin gëm gu ànd ak dëggal ba xam ridwaani yaa defal Sayxu Ibra Lamp bu dul fay yaa ko won yoon wa jëm ca deex gamu naa ni yaa defal Sayxu Ibra Lamp bu dul fay yaa ko won yoon wa jëm ca deex gamu naa ni yaa saxal Sayxu Abdu Daaru Alimin jox ko mbootam kuy jàng fil Quraani yaa saxal Sayxu Abdu Daaru Alimin jox ko mbootam kuy jàng fil Quraani yaa jafal lampi diine gaa ya fa Tuuba sanci Daaru Salaami ak Mannaani gile Daaru Salaami ak gile Tuuba ku fa faatooti daldi tàbbi jinaani yaa ma seexal ta may ma faatu ba may woy yaa ma te dox di bal di saaf sampaani yaa ma te gaadu jàkkataaka yanuy tar yaa ma te gaadu balkatay samaani Bamba yow yaa di ceebo waaju la bay ren bu la góobee këram nga dun xaaraani jërëjëf Sayxu Bamba yaa mata handal ku la xam duutu ñàkk bay ñeetaani jërëjëf Sayxu Bamba yaa mata handal ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yaa defal Yàlla lépp lum santaani Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee yaa defal Yàlla lépp lum santaane yaa jëfal Mustafa la xaw su ya tanoon yaa di xayrul xadimi fi diwaani yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo ngën gi yonnen wallahi yow yaay waane yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo ngën gi yonnen wallahi yow yaay waane yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo ngën gi yonnen wallahi yow yaay waane
subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin